أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما. هذه مرثية للشيخ عبد الرحمن، وهب لله وله برضا وأمان بجاه الشيخ الخديم عليه رضوان الله الباقي القديم. بسم الإله تبور بي تد رحمانا لا ñaane Cheikh Bamba dend ak Abdurahmaana. bismillahi ci buur bi tudd Rahmaana. laa ñaane Cheikh Bamba dend ak Abdurahmaana. bi jaahi Cheikhil Xadim al Mustafa minu gën. laa ñaane yërmande ngir Cheikh Abdurahmaana. buur yàlla noo ngi di jooy tey marfiyaati sëriñ ndaam abdu ngir amatun kuy xamle qur'aana. ahin ala faqdi cheikhin aabidin wari'in ngirum sëriñ bi ku ci xamleeti furqaana. tuuba ki ndaama ki waa mbakke ki waa gede sax kenn taalatul jàngu way cheikh Abdurahmaana. taal yaa ngi fay nekka maj kenn jàngatul ba durus te xam ne moo tariloo alhaaji gaawaana. daarul alima ki waa daaru salaama ki waa mbakkee ngi jooy kuy tabax lekol faron baana. wey mante wey nun mbakke buñ amatul kuy xamle ndaw mbir mu jaaxal gaayi diiwaana. ka daa xam ak ka mu daa xamloo bu ñépp demee te kenn fexeetu la xam ndaw mbir mu rëy maana. ka daa yaree ka mu daa yarloo su ñépp ne mes te kenn yareetul fi nun ndaw réewe dey laana. isin ba daa taalu taal seen lampi xol yi bu ne kamaj fu ngeen deeti leerloo yéenu soodaana. Cheikh Abdurahmaana ak maam Cerno ñoo demandoo sëriñ Mamar Habsa lañu àndal ca miidaana. bisub talaata ci waxtu takkusaan la ne mes nit ak juróom ñetti fan fii shahri saabaana. xoqal bukaaw ala abdin ma jooyi fi sëriñ ndaam abdu ngir fawqa nay maamam waa quraana. tabkil araadi ala abdin ma jooy le ko man maa samaawaati ihi Abdurahmaana. bàmmeeli Tuubaa ya am nañ gan gu teddu gu rëy jigéeni huuroo nga kay teeroo ki ridwaana. ajjana bég na keroog ridwaan tijjil na ko far ma ngay bu naanaati fii jannaati adnaana. xam naa keroog bam giseek Cheikh Bamba bég na fa mbég moo xam ne ëpp na xel ak daam fa xabbaana. tuuba fa tuuba lahu moog mbër yu mag yeñu rob foofe fa tuuba ne lamp ak siidi gaawaana. jumaa ji jooy na ko ak tuuba ak garab ye ko wër wéetal na daaru alim ak daaru mannaana. fekki na Cheikh Bamba tuuba kër ga Bamba xaro mboole muridiina seen kër yang fa ridwaana. tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu foofee la Bambay xaroo saadiq ya Rahmaana. la yóbbu yónnen ba ak saabam ya yóbbu sëriñ tuuba du bàyyi sëriñ ndaam Abdurahmaana. diglul ma wax la fi ay mbir yow ci mbir yi ma xam ci mbooti aabidu rahmaanin fa Rahmaana. xam naa ci Cheikh Abdu ay xarbaax dinaa la ko wax yoo xam ne tuuti la ci mbootam fa Rahmaana. caama shar'in la Cheikh Bamba ñëw di fi gën doy qutbu doy xawsu tey mufrad fa Rahmaana. lakum min addiini la ñëmboon dundam ba fi nun Cheikh Bamba wàññi ko dollil Abdurahmaana. Cheikh Abdurahmaana ñëw duniyaa atum shara'u haqiqatoom ak sariyaam doy na diiwaana. Cheikh Bamba noon na ndayam maa tax mu dundu ba tey dooñ suul la woon bala fee jug laq ridwaana.
ndayam janaa ko naam ngir kër ndayam mësuñoo am ay nijaay yara dal naa man fi soobaana limub juróom ñetti fukki at yu mat la fi am juróomi at ak juróom ci weer fa raxmaana ak nitti fan ak juróom ñett ak bisam bu matul ca takkusaan la ne mes dem wuy ji raxmaana alhamdulillahi rabbil aalamiin ndegam dooñ suuli Bamba yi lii la yam fa raxmaana limab juróom benni fukki at yu mat ba tofal juróomi at la dawal Cheikh Bamba ahyaana ca nitti at la ne mes dem fekki Bamba këram jébbal ko ruuxam ga moo baa sakku ridwaana fa cumbuleen la bawoo dem néegi Mbàkke Kajoor gis Bamba jox koy mbiram moo fonku imaana mook saa nijaay Abdu Xaadir Shakka ànd keroog sun Maam Mamar Anta naa leen marhaban laana waa Mbakol ak Mbakke naa cey ñaari Abdu yi fii ñoo daqa bind ci soobaane ki biidaana keroog rubu'i wa ilaa aadin la fekk sëriñ aa fekki Cheikh Coro weeru koor la Rambaana keroog dañoo woor te yendoo xappu xat ba timis ñu ñëw bindal gaaya ëskey Abdurahmaana day xappu xat boole ko kooram ga fii abadin di leen bindal tey bindal alxaaji Gaawaana sun Maam Mamar Anta far jébbal ko siidi bu wér ne Bamba kii mooma doy ci réewi Soobaana inna fatahna la saawaay tàmbale di durus ba saaru laxwaana cey mokkal na Imraana foofe fa Mbàkke Kajoor lañ tërbiya abadan mook lamp ak saani jaay dam ndumbe xabbaana guddeeg bëccëg lañu daa daw booba kenn du nelaw jàng ak liggéey lañu daa boole ki yalwaana di rafle tey sooñu duñ am njël di xiifa ka mar limboo sagar ya di qaaraane karootaana Cheikh Abdurahmaana way am ful la mëstala rax mësul di noppalu baa muy toog di waxtaana dëddoom ga ak diine jaag njàmbaar ga moo ko jagoo la indiwaale fandaam cey Abdurahmaana wakiirlu gaag maandu gaag sàmmoom ga moo ko jagoo muñam ga ak fidwa ñoo booloo fa Rahmaana wakiirlu gaag maandu gaag sàmmoom ga moo ko jagoo muñam ga ak fidwa ñoo booloo fa Rahmaana daf daa liggéey boole koog jàngat di jàngale far daf daa musaafiru tey daw doy na kiimaana liimaan ja ak jëfe gaag lislaam ja lay sikkare lixlaas ja moo defaral Cheikh Abdul Ihsaana Cheikh Abdu yaa sori baatin Bamba rekk la xam kuy xorxoral du la xam yaa raw fa diiwaana budul ko nag Bamba yow doo am sëriñ abadan ngir mat nga xutbu te mat nga bu xawsu azmaana njàccaar lu fab nos ba jox njàccaar ñu ànd di wey ku dem dayoo mën a wammat Abdurahmaana bëtub kañaan yàgg naa bémpende kon mu janook sa mbir yi ngir fes na baatin bang fa Rahmaana murit bu dul yow danga mos Bamba dellu ne mes yaa dannu yaa ñidd baatin Abdurahmaana te seex bu dul yow dafee dal di dellu këram yaa sax fandaam daama dambeel Abdurahmaana bisub keroog ba nga àndeeg Bamba Mbàkke Kajoor ba tey mësoo dellu ndaam yaa fonku liimaana atum junneeg ñetti téeméer moo di ama sachin la Maam Mamar Anta faatoo Mbàkke ndaw maana ca moomaat la sëriñ daam santu Bamba ñu dem di tuddi caat ma sàmbaaraw fa diiwaana keroog la daam ma sa tiimal waxtu moo ma ko wax bëccëg sëriñ daama roy Cheikh Bamba Ihsaana atum junneeg ñetti téeméer te moo di asas la sañ ci Mbàkke Bawal moog Abdurahmaana
moo sañci Mbàkke Bawal def jëwriñam ju sawar moo tëj xërëm ya saxal tawhid jazmaana muy jiita daara ja moo gor tool ya moo ka sawar Mbàkke Mbusoobe nga naa cey Abdurahmaana ci lii la sax ba Sëriñ Tuubaa taxaw da safin dem sañci Daaru Salaam moo Abdurahmaana bisub talaata la diggiw gàmmu moo ma ko wax keroog la Cheikh Bamba Cheikhal Sidi Gaawaana keroog la koy listixaarloo Daaru ak ca kanam Cheikh Abdou Far gis mbirum Cheikh Fallu Sultaana sax nañ fa kem yaari at baayat Bamba ne mes dem sañci Tuuba këram moog Abdurahmaana juróomi weer lañ fa am Cheikh Bamba dellu ne mes wi Mbakke Baareeti ànd ak Abdurahmaana juróomi weer ba juróom bennam sëriñ bi ne mes ci ama jey safi dem géej am ca Ridwaana keroog la jébbal sëriñ Ndaam waa këram ne meles lu xidmatil Mustafa al Muxtaaru Adnaana Cheikh Abdou moo di amiinun moom la Bamba joxoon waa kër ga moo leen yoroon maa wóolu miimaana Cheikh Abdou moo di wasiirun daam la Bamba dëloon Haaruna Muusaa ko doyloo kii du Haamaana Cheikh Abdou moo di amiinul waxyi booba fi nun moo wulli dënn ya leeral xol yi azmaana Cheikh Abdou moo tariloo Cheikh Mustapha tariloo Alhaaji Fadilu moo xam mbooti Furqaana Cheikh Abdou moo tariloo kuy Mbàkke Mbàkke fi nun sirrub haraf moo ko rango moo di Usmaana Bamba ko jàngal mawaahibul xuduusi bu wér booleeg mu layinu moo tax raw na biidaana Cheikh Abdou kenn la bis bam jébbuloo la ni woon duutuma dellooti ndaam wel naa ni gaawaana Cheikh Bamba woona ko bis na Abdou fàttalikul yow soo bëggee dellu ndaam doo dellu ahyaana keroog la feddali waat njébbal ga feddali ngëm ne Bamba yawmal qiyaam naaram mu soodaana day naafila fukki rakka ak ñaar ba muy sooga jug Abu Hanifata lay roy moo di Nu'maana ginnaaw ga gis naa mu def téeméeri rakka yu mat ci ama hamsashi kooka dondo Usmaana gannaaw ga lay naafila far alquraan di taxaw muy ñaari rakka musulmal sant Rahmaana ginnaaw galab taxawaayam yàgg-yàgg basaaru mulki mu sujjoot am na Ridwaana keroog la naa man dama ñaanoon sëriñ bi maam jaamug malaayika ak kàttan la Rahmaana te am muñuk suuf ci jaamam yi di dox ci kawam te am tabeg asamaaw mi taw fa Rahmaana ci hël sësin la ko ñaanoon Bamba muy sogaam sëriñ Mamar Géy la seereel mbir ma azmaana hadin latifun salaamun yaa shakuuru la wax ci ama hël sësi ciy Cheikh Abdurahmaana ca moomaat lay wësal kaamil ya dëkke durus di sànni yool ba muriid yay faatu soodaana téeméeri kaamil la daa jàngal kemam ya fi woon gis naa mu jàngal ko lamp ak daam fa xabbaana kuy ndaw mu jàngal la fukk ak ñaar te kenn du ko rax sarax la yool ba nga dem jannaati adnaana Cheikh Abdurahmaana lamboo mooti rahmatuhu mooy ramu xarnu bi abdoo dondo Usmaan la yónnen ne woon yaay ramu fi abadin 70,000 bu kenn tabbeeti niiraana seetal limam ba juróom ñaar fukki junni la woon Cheikh Abdou ramu na ay mbokkam fa niiraana gis naa bataaxel bu Cheikhi Bamba naa ko bégal fa qarra aynan wa tib nafsan fa Rahmaana yow Abdurahmaan sa néegub ndey musal nañu leen duniyaa wa uxra du ngeen tabbeeti niiraana lay loola nag yaay muriidan saadiqan wari'an budul ko nag loola seen giir tabbi niiraana
yow mi di abidi rahman ibni abidi rahman ibni abidi rahmanin fa rahmana sarax nu yërmande ak barkeeg way ak guddu fan ak sax ci topp ndigal bañam fi ridwaana gis naa sëriñ bi di wax Cheikh Abdou Mbacké moomam na Abdourahmana tax may wéet fa rahmaana séeréel ne fitnay kër ak kër ci lambu ji kër Abdou ko teggi ci man jox naa ko ridwaana fitnay àllaaxira ak duniyaa ji duutu ko gis moog waa këram gàddu naa seen fitna ahyaana lay loola Usmaan la yónneen wuutaloon fa këram keroog Badar moo di Dun Nuurayni diiwaana id qalbu Usmaan fiihim kal guzaati maan loolii la Cheikh Bamba wax Abdou di Usmaana keroog ba mbaaxaan ñëwee Daarul Manaani la naa Cheikh Anta man duma daw maay Abdourahmana Usmaana dencoon na boobee ñaari doomi rasuul lullahi moo tax mu am Nuurayni diiwaana Cheikh Abdourahmana dencoon soxna Aminatun taawloo ca Faatimatun jébbal ko sultaana maam Cerno Faati la bokkal nday kiléere yi ndam kiley jigéenub Sëriñ Tuubaa fa rahmaana Cheikh Abdourahmana ànd ak mbooti rahmatuhu ba denc rahmata taaw baa wuutu rahmaana Cheikh Bamba dellu ko jébbal soxna Aysatun kookaa di meenum Sëriñ Tuubaa fa rahmaana gànnaar la Bamba bindeb leetar joxoon ko Omar ne yàlla moo digle seenuk ànd diiwaana fekkoon borom Saam joxoon leetar ku tudd Omar di tàggu Bamba mbirum Cheikh Abdourahmana sëriñ bu mag bi loxoom boobee keroog la ko dal Cheikh Bamba wax na ca mbir yooyu doy na kiimaana kookaa fa taawloo sëriñ loo dal di génn këram Cheikh Abdou tudde borom Saam fay na borlaana ginnaaw ga Cheikh Bamba jëm Jurbel ba wàcc këram ba woo Jolof ne ko kër gaa ngoogu rahmaana waa kër ga sax nañ fa moom kem nitti at yu tofal Cheikh Bamba romb ko ñëw Tuubaa fa rahmaana Cheikh Bamba jox na ko doomam moo di Faatimatun ma ngay bu naanaati fii jannaati adnaana Cheikh Bamba wuutal fa rakkam soxna Muslimatun yal nay saxoog Mustafa ak Cheikh Baara Azmaana Cheikh Abdourahmana am baatin te laq ngërëm moo am ci Cheikh Bamba ayatin wa ridwaana moo denc bàjjen ba dencaat doom ja denc rakkam moo dondu xar baaxi Dun Nuurayni Usmaana bañ naa ko Dun Nuurayni ñaar la yoroon Cheikh Abdou yor ñaar ginnaaw bàjjen ya Azmaana bu leen tëkkaaleeti kenn ak Abdourahmatuna araam na ak tëkkaleem ak doomi Soodaana Cheikh Ibra Faal noon na man ab dooma doy abadan may lamp mooy mees gi Bambay takk Azmaana mboolem muridiina buñ xàccoon te Abdu taxaw ànd ak man ak Bamba kon nuy atte diiwaana bu Abdu xàccoon te mboolem kuy murid taxawit du tax ñu am jërëjëf ci Abdourahmana ndëggoom ba aw na siraatal mustaqiima di wey te mus la juuyoog ndigal maa woolu rahmaana Cheikh Bamba ne ku dëggub tànkam ñu far la musal ci jahannama ki siraat doo tabbi niiraana Bamba ko noon yaa jagoo laa rayba fii hudan lil muttaqiina seleng lul raw nga shaytaana boobee la koy sàkketal Daaru Salaami la woon waa Mbàkke ñëw naa ko jàngil Abdourahmana Cheikh Bamba naa ko asal toogal dinaa la defal lu gën la xas jàngi dun tàggoo ba jinaana moo tax ba liimaan ja ak lislaam ja sax na bu wér jàkkaam ja sàppe sa déewul fay fa rahmaana Cheikh Bamba ne kum dalal baa sax nga fer ba feral buur yàlla far la yërëm ngay Abdourahmana arafu nekk dafay def jëmmi nit ju rafet
di rammu ngay maamumu Usmaana ku weddi laaj soxna May ak soxna Muslimatun yi sang bind nañuy kaamil fa Rahmaana dadaa saxal waajib ak man dóob te kenn du fa fo xaraamu baalu ñu sib mooy bañ fa Rahmaana Cheikh Bamba noon na fa Gànnaar sant naa la bu wér yow Abdu ngir sama doom yi wattu Qur'aana Cheikh Sidi yaa ngi ma doon aajar ba muy soog a ñëw doomam yu ndaw yu jigéen yey bind Furqaana Cheikh Sidi yaa ngi ma doon aajar ba may soog a ñëw doomam yu ndaw yu jigéen yey bind Furqaana ba soxna Xadi bindeeb kaamil ba yut ko sëriñ Tuubaa fa Jurbel la ñaanal Abdurahmaana ku dem ba Daaru Alimit gis lu ëpp sa xel ku saafu wanteeg sëriñ Daam Abdu Doogaana kum yar nga jub def murit saadix sa xol du gëlëm doo xorxoral daama def njaccaar fa Rahmaana kum jur dangay tabe am tawhiid te fonku ndigal way deng soo dee jigéen doo toog di caaxaana doomam ya boole na leen jébbal sëriñ bi bu wér Cheikh Bamba jox leeni doomam am na ridwaana kii tuddu Aminatun Cheikh Mustafa ko jago am nag Madinatu sancal taw ba mi daana Alhaaji Faadilu moo yor soxna Aïchatun tabaarakallahu fiiha raw na shaytaana Sëriñ Bachiro yoroon Maryama sayyidatan lil muhsanaati yëram naa doom ja Rahmaana Sëriñ Bachiro yoroon Maryama sayyidatan lil muhsanaati yëram naa doom ja Rahmaana ginnaaw sëriñ bala jox doomam ju am njëngërëm Cheikh Abdou Mbakke ma leeral Daaru Rahmaana ay Mbakke la jarbaato yu taaru te am ab yarte am diine am barke ki ridwaana ñii barkeeloo nañu ay doomam ci kaw ndigalam ak ndigalal Bamba mi wuutatu Adnaana diggante Mbakke Kajoor ak Mbakke gee ca Bawal xam nañu doomi sëriñ Daam yi ci Soodaana jagleg sëriñ Daam ga ak tawfeex ja moo ko jagoo jàngal na waa Mbakke ak Tuubaa fa Rahmaana tabaarakallahu doomam yépp yal nañu am yu góor yi ak sët yi ak jarbaat ya ridwaana neexoon ma bokk ak sëriñ Daam ba ma yor lu mu jur baab sëtam ndax ma dend ak moom fa Usmaana ba sët ba baa doom ja baa jarbaat ba yor lu ma jur ndax yàlla may ma ridan faggul ma gufraana yónneen ba ne ku gorom leeg waa ju baax ju dul moy ngir yàlla ak man danaa leen rammu niiraana yaa rabbana ufir liman saahartuhu wa liman saaharani la waxoon hadiisu Adnaana moo tax ku Cheikh Bamba yor doomam ja baate nga yor doomam ja war ngaa yalax dóor pooj na Salmaana subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin